Bude baski jote bañu reen di xaar ya Mohamed sen wakar am ngeen xaru tabas ciom ñoo ngi ci elles sont toutes belles mbokk yak xarit yi ñoo ngi leni nuyu di len sante di len jaajeufal di len wax bienvenue ci sen émission bi nga xamanteni da fay gëna yok taru jigen tay nak spécial lan spécialu tabaski gannaaw bañ ko défé ci korité bi dañuy ñëwaat ci tabaski bi and ci ak mesh darling mu tanal ñu ab bel du jour pour gëna mëna fëssel produit yu bëss yim leene wajjal té tabaski bi ñu bari ci yeen yobbu nañ seeni ñaw dañuy xaar juste pour défar seen bop ñi amagul ñew ra xamna ñoo ngi poñé ñi leen wara jox ñëgu ganila yek ñëgu jazner yak brodé yi ak lolok lolu ñun nak door nañ ko ak suñu couleur yu bax door nañ ko ak suñu coiffure mende bojok mo fi jaar nañ dem jël nak suñu bel du jour kon man dama ñu pour fa sama jëk yeug amna dëkk liñu wax gëlé ma ka suri ngeen gën sax gisuma baba merci beaucoup ça va bien tu merci bien merci à moi bo bo gey raye marilise suri ngay xox ah bon c'est qui dit bah c'est tout le monde dit alors c'est tout le monde que c'est que tout le monde dit ma maman c'est qu'elle dit il y a que son ton sourire qui peut jouir toutes les personnes raferna ana noa man ay mon quoi ça ngi tan jam tag ko samane ko mama nga def mangi fek naka souf thank you mare amane doon la ci marise ñu ne boñ pour xamé ko ñi nga yëkke da dañ lool elle est soyante ak ku bax la ko amir may wajum te bëgg nga bot tan mi yayom su xol sen ci mom tay ji ci mom tay wa est tout ba dañ ko gon yow ndax ñu bañu and parce que limon kon soyo lil may musa ko soyo ci kon dina bu fi ko gan sans sec def ay bor nek fam mo bu bo ñewé len ni luma bëgg daal parce que dañ ko ma xamni lu muy gëbëg la mu ya bëgg la ñëw fekk fu mu dëgg vraiment ma ngi di gënd di len sante am bëm problème comme da bëgg lañ ci bëgg defar bop tay dinañ may di bëgg ndax mis daal fasiyena jël programme bu bëss defar ko mom mi di marilise kon ñi and mom ci émission ani koy nafo yengi toujours ci sen émission elle sont toutes belles tay nak ñu ngi gën ci fasaw ñu setti wa salon sop ma jaar liñ fi xajjo moy comme ni len ko xé suñu spécial parce que ci an ak produit dal bu bes bi produit bi nak moy bella rafet yañu comme ala bu jeen nek ci kanamu produit bi est dal nak vont muy gëné produit ay am abdou diko resté ak ay coiffeuse ta coiffeuse bi set muy audié test na produit bi bu neex ba taxay ñu conseil commercialiser produit bi ci tabaski bi bella nak mo ni produit bu rafet la produit bu neex am la emballage nice na gel goy présenté waxat ko te bu ci bëgg xétu wa fur nekkum nga ci f natal bela ngi ni fo leen di sen ngeen pour buntu dug salam aleikum salam on nga ci la ba ma ci jamm naka soosi sa su lay ni fas mbaw xex nañu legi fas am neex ok anno li yewu fi jamm rek yow kon nga ci ñi nga man tay tese nañ ci wa bu kon na ci no ko ci grève def lu rafet bax na mie maya da farabet ba mu gnes ko te bi ñepp jël tay di bela bi ñu na ra ñu tete fi nga gëné bela bi ñu xol ko bela bi mini da farabet ba de xol te da garante rafet te bëti bi dal ko so gëdé ba mu bax jël rek bela bela mo ko jël rafet na amu na kon dalay bayyi nga far ñu bel jour yi wa suñu bel jour mom tam ñu rek jëwuma damaay defal rafet wolu na la ndax dal li wolu na la jox na la produit wa testé ba tax tek ko ci marché ko lolou mi garanti te ko ci garanti lañu yëngu ni baye awa bu defal suñu bel du jour ñu wat wala bi la bi ñu gëné ci parce que dañ la mel yeen jigéen ñi ñu dem